buntu bii nag Cheikh Mouhamadul Bachir mi ngi ciy wax ni sëriñ bu mag bi nekke woon ko bari kersa lool. mu wax ne bokk na ci bari kersa ak sëriñ bu mag bi nee na bari na lool lu sëriñ bi daan seen nit muy def ab safaan wala muy luubal ci biir këram wala muy def ak tooñ wala sax di def loo xam ne daal neexul sëriñ bi. waaye nee na kay def lu mel noona bu ko sëriñ bi njëkkee gis ba xàmmee ko dina fexe ba kooka moom du ko gis ndax dina nëbbu ba kooka dem ngir rek bañ koo teg gàcca. su ko defee nag sëriñ bi moom ci jamono yi nga xam ne ci lay jotaayoo ak taalibe yi di waxtaan ak ñoom ak di leen digal lu baax di leen tere lu bon te loolu nekk warteef woo xam ne dafa dox digganteem ak ñi ko yàlla booleel. ci jotaay yooyu nag waa ji doon def ab safaan bu ca teewee sëriñ bi dina leen waare gu tar soññu leen ba yedd leen sax ci di leen moytuloo yenn jëf yu doyadi yi ba tuddaale jëf yi nga xam ne moom la waajoo ja doon def. su ko defee mu mel ne mbooloo mi la boole wax ji yépp waaye fekk na ka defoon jëf jooja moom bu dee nit la dina xam xel ne wax ji moo ko moom ndax ni ci sëriñ bi da waxee. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na sëriñ Tuubaa di nim daan moytoo wax ci derub nit ak nim ko daan teree loolu mëtta bañ a waxtaane ndax fam ci àggoon na ci foo xam ne dafa dem ba mujj ñépp xam ko ci moom ba kenn amul féetu di tudd nit ku fa nekkul ci kanamam muy jëw wala rambaaj wala lu ko nuru ba ci sax xeete wax yi nga xam ne jàpp nañ ne dagan na ci diine muy lu mel ne tudd nit ci lu dox ci seen diggante ci lu mënta ñàkk nga cay wax la nga xam rek te jubluwoo ca yàq deram loolu sax sëriñ bi daawul nangu ku koy def ci jotaayam te daawu ko jege fenn nit. jëw ak rambaaj daal sëñ Basiiru nee na daf ko daan rëyal lool ak di ko moytandikuloo nit ñi lool. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na am na bis ma dégg ci sëriñ Tuubaa mooy wax naan yàlla sunu borom de daa tooke dere yonent yi ak nit yàlla yi ak boroom xam-xam yi jëfee seeni xam-xam moo tax képp kuy wax ci ñoom ab safaan yaa ngi mel ne kuy naan posan. nee na it xadis bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee wax ne al muslimu man salima al muslimuuna min yadihi wa lisaanihi ak xadis bi nga xam ne yonent bi mi ngi cee wax naan man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw liyasmut. nee na ñaari xadis yi moom sëriñ bi bari na lool lum ko daan fàttali ak di ko baamu lu bari lool. xadis yooyu nag mooy fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan ab jullit dëgg mooy ki jullit ñi mucc ci ayu loxoom ak ayu làmmiñam ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku gëm yàlla ak bisu penc deel wax lu baax wala ngay noppi. mu ne képp ko daan wax ak moom booy wax ba mu tàmbalee yëg ci say wax lenn luy nuru jëw wala rambaaj moom noppi na ca waxtaan wa te dina la jàjji bu baax a baax.